salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 voilà Sénégal dal dinay dugg ci taarix gannaaw bi mu dóoree tey ji Irak 5-0 muy njëlbéen bi yoon ñu gis lu mel équipe bu jógee Afrique marque 5 buts ci ab coupe du monde masul am voilà loolu kon daf ñuy duggal ci histoire suñuy gaynde it am na ci ñoo xam ne dugg nañu ci taarix voilà balaa ñu ñëw ci loolu ñu fàttali leen ndam li nga xam ne Sénégal am na ko tey jii dal di dóor Irak 5-0 ki nga xam ne moom la ñuy wax Habib Diarra moo dugal bit bi njëkk bi ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr moo ci topp dugal na moom itam Pape Gueye jógee ci banc bi dal di ñëw dugal ñaar waaye Iliman Ndiaye dal di dugal moom itam benn kon muy 5 bit yoo xam ne mën nañu jàpp ne voilà lu toll ci ñeent ci ay joueurs ñoo ko dal di dugal léegi nag ñu gis tam leneen loo xam ne lu am solo la te nag muy xibaar ndax dañoo gis ne dafa am ñett ci joueur gaal yi yoo xam ne ku ci nekk dafa dugal def passe décisive voilà Pape Gueye dal di dugal ñaari bal def li nga xam ne mooy benn passe décisive Iliman Ndiaye dugal na def na passe décisive Ismaïla Sarr dugal na def passe décisive te loolu nag nekkul lu ñuy baaxoo di gis lu bari ci coupe du monde géej nañu ko gis depuis fukki at ak ñaar ci ginnaaw coupe du monde bañ doon football ci Brésil 2014 bi Allemagne di toroxal Brésil 7-1 ya ci la ñu mujjee gis li nga xam ne mooy ab équipe joué ci coupe du monde am ñetti joueur ku ci nekk dugal ba noppi def passe décisive kon loolu beneen histoire la voilà wax naa leen histoire bu njëkk bi mooy Sénégal dal dinay dugal li nga xam ne mooy 5 buts te benn équipe bu africaine mosu ko def ci li nga xam ne mooy ab coupe du monde léegi nag ñu gis tam li nga xam ne moom laa leen wax léegi ñetti ci ay joueur ku ci nekk dugal def passe décisive te loolu nag nekk loo xam ne li ñu koy gis bariwul bañ ko géej gisee léegi def na ci fukki at ak ñaar léegi nag bu ñëwee ci match boobu ba léegi ñu gis ne ki nga xam ne mooy Pape Gueye bi nga xam ne tey ji dañ ko tegoon ci banc bi voilà mu dugg dal di def li nga xam ne mooy dugal ñaari bit yu rëy a rëy yoo xam ne mën nañu jàpp ne sax daanaka xaw na ko ñetteel ndax def na fa yeneen ñaari frappe yoo xam ne bu ci nekk bu yeggoon maanaam mbiram kon Pape Gueye moomu lay mel na ni teg banc bi nga xam ne teg nañ ko ci banc bi tey jii baax na ci moom ndax bu titulaire oon mën na bañ a def lu nu mel ndax titularisé nañ ko ñaari match yu njëkk yi waaye ñu gis ne tey jii noppal gi nga ko noppal tax na bi mu duggee voilà mu indiwaale safara soo xam ne dimbale na ko ba dafa dugg si rek commencé taal 59 minutes mu dugal benn de 71e mu dal di dugalaat beneen te biit yi daanaka xaw na ñu niroo léegi nag loolu yemu ci mu defaat passe décisive voilà kon loolu dafa mel ni maanaam léeg-léeg joueur nga leen di noppal da ciy am solo te sax loolu daf leen di yokk li nga xam ne mooy xëy na motivation ndax kat joueur bu fekkee toujours dafay titulaire xëy na doo amati benn motivation waaye xëy na boo ko tegee ci banc bi voilà léeg-léeg mu gis ne am na ku ne ci biir la muy def xëy na doyut moom dafay bëgg a ñëw prouver wane ne kat moom moo fi war a ne wala bu fekkee am na ku ne ci biir di def loo xam ne la muy def baax na bu duggee dafay bëgg a def plus wane ne kii li muy aay mën naa def lu ko raw moo tax léeg-léeg yenn joueur di leen teg banc léeg te ciy baax kon Pape Gueye tey ji toog banc gi mu toog banc bénéficié wu nañ ci ndax moom dimbale na ko dimbale waale ñu ndax tey ji la soog a dugal ci coupe du monde bi dugal ñaar loole yemu ca mu def passe décisif mu mel ni kon Pape Gueye ma ñu xamoon ca CAN ba te di ko waxtaane bu yàgg ba léegi ni gisatuñu ko voilà won nañu boppam tey jile kon moo ngi noonu 2 buts ak passe décisif moo taxit moom mooy homme du match Pape Gueye mooy homme du match léegi nag bu ñëwee ci keneen ki mooy Ismaïla Sarr moom itam dafa dugg ci taarix li tax mu dugg ci taarix mooy dafa dal di dégg maam daaneel record wala boog ki nga xam ne mooy Pape Bouba Diop ndem si yàlla si nga xam ne voilà lu toll ci ñaar fukki at ak ñeent mu ngi fi bàyyi li nga xam ne mooy benn histoire boo xam ne tey jii lay soog a dañ mooy moo nekkoon meilleur buteur ci li nga xam ne mooy sénégalais bu dégg nga maam dem ci ab coupe du monde Pape Bouba Diop daf ci marqué woon li nga xam ne mooy ñetti bal ci benn coupe du monde voilà benn coupe du monde marqué woon 3 buts benn bi contre France la woon 2 su mu jumul contre Uruguay la woon voilà léegi moo ngi noonu Pape Bouba Diop 3 buts yooyu mu dugaloon nag def na ñaar fukki at ak ñeent ci ren ñu koy soog a mën a dindi Ismaïla Sarr mooy ki def li nga xam ne mooy marqué 4 buts voilà ndax moom bu ngeen fàttale ko ci coupe du monde bii marqué na ñett mais coupe du monde ba nga xam ne weesu nañ ko voilà marqué woon na but moom kooku di Ismaïla Sarr moom nag am na chance su joué ñetti coupe du monde laataa muy daaneel record boobu la Pape Bouba Diop nag benn coupe du monde la amoon chance su joué voilà te nag moom ab milieu terrain la woon voilà kon moom da ngay gis ne moom dëgg-dëgg jàmbaar la woon yàlla na ko yàlla jégal te yërëm ko en tout cas moo ngi noonu ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr moom mooy ki nga xam ne kon tey jii moo fi jëlee record boobu fi mu ne mu ngi ci 4 buts ci li nga xam ne mooy coupe du monde kon moo nekk meilleur buteur sénégalais ci histoire li nga xam ne mooy ab coupe du monde ndax marqué na li nga xam ne mooy 4 buts moom kooku di Ismaïla Sarr kon kooku itam dugg na ci taarix jamono bii nag ñu gis ni coupe du monde bii ñu nekk dal dina ci am li nga xam ne mooy 3 buts ak benn passe décisive kon maanaam 4 buts voilà mu ngi ci tànkam keneen ki mooy Iliman Ndiaye bi nga xam ne moom itam tey ji wax naa leen ne buteur la passe décisive la moom nag ay mbiram nekk loo xamante ni maanaam moom itam luñ jar a waxtaane li tax mu jar a waxtaane mooy moom bu ñu xoolee temps de jeu am maanaam boo koy xayma li mu jeu yëpp matul benn mi-temps bañ demee ci coupe du monde bi ak léegi te décisif na lu toll ci ñetti yoon ndax dugal na benn bit def 2 passes décisives
instant bi ñuy waxee kenn moo nekk meilleur passeur ci li nga xam ne mooy équipe bu Sénégal bi léegi moom Iliman Ndiaye te joué gul sax benn 45 minutes bu mat la mu joué yëpp laa wax suñu ko boolee ndax keroog joué woon na 7 minutes ci match bi nga xam ne joué nañ ko suñu diggante France tey jii mu joué li nga xam ne mooy voilà su ma jumul 35 minutes léegi nag kon 35 minutes plus 7 loolu ñaata la su ma jumul mooy 42 minutes kon 42 minutes la joué jouégul sax lu mat benn mi-temps moom Iliman Ndiaye voilà ci ko 42 minutes nag nga am li nga xam ne mooy ñetti bal ci sa tànk loolu jàpp naa ne loolu xarañte dëgg la ndax def na li nga xam ne mooy 2 passes décisives keroog paasoon na Ibrahima Mbaye mu dugal tey jii itam dal dinay paas ki nga xam ne voilà mooy Pape Gueye mu dugal ba noppi moom itam mu dal di dugal moom Iliman Ndiaye kon joueur la boo xam ne yaakaar naa élément la boo xam ne manqué na Pape Thiaw voilà waaye nag moom daa mel ni gëmu ko ndax match bi weesu benn minute sax footballu ko voilà loolu nekk loo xamante ne jàpp naa ne jaaduwul te nag tey jii li nga xam ne mooy seen ak dugg moom ak Pape Gueye feeñ na lool ci jeu bi ndax Sénégal doon na joué digganteem ak Irak teel a am bit voilà match bi waroon na teel a bëri ay bit Irak dal di amaat li nga xam ne mooy carton rouge teg ci Sénégal am jafe-jafe pour yegg sax ci ay kangam voilà maanaam buñ téebal bi daal dañuy wër ci aile yi pour bëgg a jàll te du sotti benn yoon Sénégal mënul jaar ci côté yi te digg bi amul fenn fu nit mën a jaar la bal ndax amuloon milieu terrain bu créatif bu war a mën a dégg baam def ay pass yi ñu soxla ci digg bi amuñu ko woon ndax kat ay milieu défensif daanaka voilà ñoo fa nekkoon wala sax mën nga jàpp ne léeg-léeg pour ci mel ni Lamine Camara mën na jouer ci li nga xamante ne mooy voilà ci kanam tuuti voilà wala nga xam ne moom lañ ko boole loon muy Habib Diarra moom tam léeg-léeg mu jouer comme genre milieu offensif mais boo xoolee ñoom ñëpp seen profil sorewul joueur bu créatif comme ki nga xam ne moom la ñuy wax Iliman Ndiaye élément la bu manqué woon Sénégal te tey ji bi mu duggee feeñ na ci match bi voilà ndax bu téye bal ci digg bi di ngeen di gis espace yi muy am moom lay neex mu passe moom lay neex mu pousse moom lay neex mu dóor te loolu gars yi mënuñu ko woon am li tax mooy joueur la boo xam ne bu téye bal gars yi ñi muñ koo song ndax ku dal ci kawam xam nga la la ciy fekk da lay dindi voilà te loolu da lay jural roxtaange Iliman Ndiaye joueur la boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci àdduna war nga këpp ndax Everton la nekk Premier League lay football gis nañu ko muy jouer contre équipe yu mag a mag ay Man City ay United di def yenn performance yi kon kooku yaakaar naa ne du ku ñu présenté ti moo tax gars yi xam nañu ko bi mu duggee am na lu mu jot a wane Pape Gueye moom waxu may waxam ndax ñaari match yu njëkkee doon ne la wax naa ci la ma ci doon wax voilà tey jii mu ñëw wan ñu boppam te loolu nag xëy na noppal gi ñu ko noppal baax na ci ak li nga xam ne xëy na moom laa tudd ni ay mbir yu ko war a mën a motiver ba mu def la mu def te tey hat-trick nag la doon laal yëfi daa mooy rek mais triple la bëggoon a maye moom kooku di Pape Gueye te ni mu ko gisee ni mel na ni ku yeewu la voilà boo ñu bàyyiwul xel bana bu fekkee Sénégal jàll na ci beneen round bi mën nañu gisaat beneen xar kanam moom kooku di Pape Gueye Iliman Ndiaye bu fekkee côté bi wéy na ko di ko jox chance rawatina mu ko jéloo fi ma ko mujjee jéloo waxuma yóbbu ko ci côté bële voilà ci excentré wa ndax bi ñu ko placé ci digg bi ci la ñu gën a gis moom Iliman Ndiaye di wane boppam voilà foofu yaakaar naa ne match yi di ñëw am na fa place ndax Sénégal loolu équipe bi maanaam élément la boo xam ne ci match yi weesu daf ñoo manqué lool keroog bi mu duggee contre France looloo indi bit bi moom moo récupéré ballon bi dañ ko jox ci digg bi mu dal di tourner voilà pousse dal di seen Ibrahima Mbaye muy daw mu jox ko voilà te lay tey ji itam bi muy def li muy def ci foofu la ko fekk digg bi kon Iliman Ndiaye joueur la boo xam ne dëgg-dëgg Pape Thiaw na wéy di ko jox chance am ndax koo xam ne 42 minutes la joué ci bi ñuy demee ci coupe du monde bi ba léegi décisif ñetti yoon voilà kooku boo ko joxee 90 minutes mën na la jox lu ëpp loolu kon jàpp naa ne loolu war nañ ci mën a jàngat bu baax a baax kon moo ngi noonu match tey bi victoire bi am na solo li ma ci wax yëpp dégg nga maam benn bu ci nekk rek jaroon nañu gagné match bi jàpp naa ne Pape Thiaw retrouvé na li nga xam ne mooy ab 11 am bu bañut mbaa mu bëgg a defante mbir yi moom fi mu ne leer na Ismaïla Sarr mooy suñu attaquant de pointe ndax kuy pointe di dugal moom wax dëgg yàlla chaque match war nañ la di fa teg bootal ko Iliman Ndiaye rek mu dimbale ko dina ko dimbale sax mu am yenn espace yi te nag dina gën a mën a bëri ay bal Ibrahima Mbaye dëgg la tey jii deful match bi nga xam ne xëy na moom lañ doon xaar waaye nag il faut nga jox ko chance voilà maanaam di ko continuer di ko jox ay chance ndax am na ci ñoo xam ne biñ tàmbalee coupe du monde ba léegi ñu ngi tut leer defuñu leer te ñu ngi continuer di football kon nag Isma kii mënul def dégg nga maam benn mi-temps voilà di téye bal ñu koy daaneel deful fa match bu baax rek ñu war ko mën a seppi teg ko fële Pape Thiaw nag ñi mën a koo def ba noppi bëgg indi ay lay wan ñu ne am na fu mu ko teg en tout cas excentré boobu moom gisuma ko fa mën keneen koo fay teg it li nga xam ne moom la fa Ibrahima Mbaye di def kooko mën a gis li fi jot a jaar bokk gars yi dafa guñu ko kon nag nañu ko jox place am moo ko moom foofu moo ko moom Ismaïla Sarr pointé nga bootal Iliman Ndiaye ci ginnaaw voilà Sénégal jëm kanam ci noonu ñu waxaat leen ko Pape Gueye mooy homme du match gannaaw 2 buts ak passe décisive def dafa neex dañ koy waxaat Iliman Ndiaye 42 minutes la joué gum ci coupe du monde bi am na li nga xam ne mooy benn but ak ñaari passe décisive Ismaïla Sarr daane la record kooku di Pape Bouba Diop fi mu ne nii moo nekk meilleur buteur ci histoire Sénégal ci ab coupe du monde Sénégal mooy dëkk bi njëkk a dugal 5 buts ci coupe du monde te jógee fii ci Afrique
3 buteurs ak passeur décisif Sénégal am na ko te loola nag européens yi sax daf leen të ndax depuis 2014 ba léegi gisuñu ko ci ab coupe du monde. léegi nag ñii di waa Écosse Sénégal éliminé la nañ indirectement ndax joué wuñ contre ñoom mais bi Sénégal gagné rek ñoom toog nañu Écosse kon moo ngi noonu ñàkk na éliminé nañ ko mën nañu fi. Corée du Sud fi mu ne nii mu ngi en danger bu baax a baax ndax fi mu ne nii moo gën a jege toog ndax moom moo ci joué li nga xam ne mooy ñetti match te nag fi mu ne bu ñu xoolee 7e la nekk topp ci Algérie maanaam beneen victoire am na rek moom mooy day rot tableau bi mën nañ ci yemagum foofu amaan dañ ci dellu si waat bu yeneen i match jeex na. léegi nag ci poulu Sénégal bi France moo nekk leader bi ndax dal da am li nga xam ne mooy 9 points 3 match 3 victoire dafa duma ñii di waa Norvège tey jii bi nga xam ne moom bëggul woon dara ci match ba Norvège dafa ñëw joué sans Haaland Alexander Sørloth ak Ødegaard te ñooñu xam ngeen ne ñooy Norvège même bi leen France di wulli nga xam ne mënoon nañu am chance dégg nga maam def ay remplaçant génn ca match ba wala boog égaliser defuñu ko dañoo wéy ñoom di seetaan loolu li muy tekki mooy ñoom li nga xam ne mooy seen qualifié gi rek deuxième place bi doy na leen nekkuñ fa di xëccoo ay bopp classement ñoom lijjanti wuñ loolu ñu waa Norvège moo tax seen i star tey ji dañu leen noppal ca match boobule match France boobule nag tey ji Ousmane Dembélé mooy ki nga xam ne mooy ci gën a fes ndax marqué na li nga xam ne mooy 3 buts hat-trick la amal moom Mbappé daal di def li nga xam ne mooy 2 passes décisives yëpp mu ngi ko passe kooku di Ousmane Dembélé Désiré Doué moo dugal 4 kon France la Norvège Sénégal ci ñetteelu place bi di waa Irak ñoom ñibbi nañu 0 point la ñu am ñëpp a leen dóor léegi nag kon ñu jeexalee ko ak li nga xam ne voilà moo aju ci wàllum transfert AC Milan dafa dal di jënd joueur bu bees muy kooku ñu Gonzalo Ramos jógee fële nga xam ne mooy Paris Saint-Germain attaquant portugais bi lee dal dinay tekki kooku di Ruben Amorim moo sàkku ñu jëndal ko ñii di waa Milan def na ci la toll ci 50 millions d'euros kon dem na ci AC Milan fekk mbokki portugais boobu di Ruben Amorim bi nga xam ne mooy seen coach bi voilà loolu transfert la boo xam ne sotti na beneen transfert bu sotti mooy Como bi ñu leen fi doon wax démb muy jën ay signé ki nga xam ne mooy Nico Paz ndax Nico Paz bi nga xam ne dafa waroon dellu Real Madrid mais Real doon xalaat xëy na tegaat ko ci marché bi moom nee na dafa bëgg a des Como nag dafa xeex ba dem ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi Nico Paz nekk staru équipe ba moom mu ne dafa bëgg a des foofule moo tax Como def na effort ba jënd ko foofu la nga xam ne mooy ci Real Madrid voilà léegi seen joueur la Real tam am na li nga xam ne moom la ñuy tuddee buyback clause beneen boo xam ne voilà mooy gën a cher bu njëkk ba ndax de mu waxoon nañ leen ne ay 50 wala 60 leen Real di laaj bu fekkee Como fay na 60 millions de Real ëllëg bu ko bëggee jëndaat 80 lay teg ci taabal ji léegi nag Como kon daal dinay xotti tànk tubayam ba daal di jënd kooku ñuy wax Nico Paz dafay dellu foofule continuer bokk ak ñoom seen joueur la voilà kon moo ngi noonu loolu mat na Man City daal dinay signé ki nga xam ne mooy Anderson Elliott bi nga xam ne daaw ba ren club bu anglais yaa ngi koy xëccoo mu nekkoon foofule nga xam ne voilà mooy ca Nottingham Forest la nekk voilà Anderson Elliott bi nga xam ne ñu bari jàpp nañu xëy na United na ko jënd ndax lim ci yàggee di waxaale xam nga Manchester United bokk na ci équipe yi dàq waxaale ci Europe voilà ñoom dañuy nekk ci joueur njëkk ca gaa ñëw jënd yóbbu ndax ñoom seen waxaale daa yàgg lool kon City seen dëkkandoo yi ñoo leen ko def 116 millions de livres nag moo ci aju fi ni mooy joueur bi gën a cher ci taarixu Man City Grealish la woon fi ni coow la wàcc na ko ndax moom 100 millions lañ koy jëndee woon booba tey nit ñaa ngi koy wax voilà fi ni nii nag moom coow la moom noppalu na ci ndax Anderson Elliott bii nga xam ne ab militaire la 116 millions de livres la ci ñii di waa City daal di def moo nekk joueur bi gën a cher ci histoire Manchester City ci yooyu jamono Arsenal mu ngi defi pexe ngir signé kooku ñuy wax Bruno Guimaraes waaye nag ñii di waa Newcastle United dañoo tëj bunt bi ràpp la ñu ko def Arsenal dafa ñëw daal di teg njëkk bu toll ci 55 millions de livres ñii di waa Newcastle United daal di leen koy delloo rejeté lañ leen def ba noppi tëj bunt bi ràpp na ñun jaay ñu bëgguñu mu dem voilà dem leen dal di lambi feneen ndax kay di xibaar li ñuy xamal mooy ñii di waa Newcastle United bu dee ay 55 ak ay 60 millions de livres la xalaatuñu bàyyi Bruno Guimaraes mu daal di dem voilà jamono bii kon moo ngi noonu Arsenal nag amatul pexe mu ngi lamb ci yeneen piste ngir ndax dina mën a jënd keneen xëy na bu fekkee ne gone gi doy na ko wala bokk bëgg na insister dina yokk ko pari ndax ñii di waa Newcastle United pare wuñ pour négocier sax Arsenal ci 55 millions de livres sterling yooyu nga xam daal dina koy teg taabal ji ñu xool ba xam lan mooy doon seen réaction ca bis yi ñu dëkk mal ci lu jëm ci transfert boobule